mu ngi ci màggalam yooyu le daal ak cantam yu ak sabaalam yu ne ci buur bi nga xam ni sabbihu man fi samaawaati wala tasbihan jamila subhaanahu wa ta'ala rabbu samaawaati wal ardi wa rabbul qasaar lépp moom dara desul subhaana man jalaalin tasbih wa tamjid kullu fi jalaalin li jalaali zalil sunu sell buur ba nga xam ni màgg na mooy tasbih ci nirale wa tamsil ak misaal kenn du wax ni yàlla ak diwa niroo kenn du wax ni yàlla nii la mel kenn du wax dara ndax lépp loo xam ni mi ngi ci sab xol yàlla wuute naag loolu de kullu ma yaxtaru bil baali fa allahu bi xilaafi dalika shahid wa anna allaha taala gayru mushabbahin bi zawati wa zati wa gayru muattalin an sifat noonu la yàlla mel kullu ma yaxtaru bil baal fa allahu bi xilaafi dalika lépp lu ne xoot ci sa xol la nga ni ndax xëy na yàlla sa wattul noonu la mel yàlla wuute naag loola ci lépp wuute naag la tax nga wax loolu de yàlla du mu lu ñuy nirale ci jëmm déedéet yàlla jëmmam jaa jëmu diwa niroo déedéet kenn ko wax te itam jëmmam itam du mu lu ñu yokk wala walli ci melo jëmm ji dama am melo zaat wa sifaat yëpp am na ko ne kullu fi jalaalin ne yëpp boroomu màgg zalilun inda jalaalihi ndax lu waay am moo la ko jox kala ñaagale pële loolu moo tax yéen wala yéen a wax ne ku la ñaag moo la ëppale waxuma laa mu faf li bind boole ca jox la ay yëpp kon nag ba walbati ko naa ne ko maag yow a yem de dëkk naa la bëre ama na xëy na bu lefaamee de waaw summi ba nga set wecc rek fa sànni fële waaw diggante Abu Yasid al-Bastami ak yàlla ba mu ko ne radiyallahu taala an yàlla mën na ma fexe ba sa jaam yi ma wan leen sa mbaax yow xam ni lu yàgg-yàgg kenn dootu ji dem safara mu ne ko waaw mën nga xëy na mën naa la ko may waaye mën na maa fexe ba loo dootoon dootoo doon dara loo doonoon rek dootoo doon dara may mën naa ko fexe ba jaam ñi doo ci ñu la xool soo ko mën a julli nuyu dañuy dem seen yoon rek yaa ñu baax ñooñu le waaw moromi Sidi Asmaalik yooyu le maa fi jibbati illallah yëpp dañ koy wax dama yenu yàlla ak yëpp daañu ko di wax waaye yëpp seen sutox yooyu la ñuy def sax terewul ñu ni du tere boo liggéey di ñàkk lu mu wàññi ci seen martaba lëf waaw ahmadu ahlul hamdi wal kamal dëgg la de moom rek yooyu cant dëgg waaw borom soo xam ne borom cant dëgg te aku mat daal moo ko moom ndax lu waaye mat da nga motti ko fi barab wa ashkuru shukra si tolorami tihaal ne wa uwaxiduhu ne maa ngi koy wéetal moom yàlla yaata nag ne bëgg naa koo wéetal zaatan ci jëmm kullu shay'in haalikun illa wajha waaw wa sifatan bëgg naa koo wéetal ci melo ama ramayta walakin allaha rame walladi awsala ramya wa fi'lan ma wéetal ko itam ba tey ci jëf wallahu xalaqakum ma ta'malun wa yafna summa yafna makana fana wa inal baqaay waaw waaw jeex tàkk dootu si lu jëmm ja jeex tàkk jëfam itam meloom itam fa tabaraka allahu nga jeex tàkk itam ci jëfam ويفنى ثم يفنى وكان فناء من البقاء الفناء توحيد من wéetalu ka nga xam ne danaa ko wéetalu ka nga xam ne lam yara du gis la waññeel ko du ko gisal kufuwan am nawle wala mislan du caageen kem yàlla amul kem qul wallahu ahad allahu samad lam yalid walam yulad yakun lahu kufuwan ahad mu jeex kenn doxal ba gis ko am loolu ahadun allahu samad lam yalid walam yulad laa budda kay gaan ci benn walam yakun lahu kufuwan ahad balaa fekk kon kay xanaa nu ma la nekk naa leen fekk moo muy bind luy bind mbaa mu bind nu bind ko waaye moom amul dara li laa solihi waaw kooku te mënu ko leen fen jalla an wasfil waasifin déedéet wa an tadakkuril mutadakkirin déedéet zahir ak baatin dara
bàyyi noonu rek ah wasalaatu wasalaamu ala nabi shahiq سبتمبري بوبله صلى الله تعالى عليه وسلم الذي اختار عند الموت على الرفيق اللهم الرفيق الأعلى بالنسب الرفيق أي أختار أو أريد وهو صلى الله عليه وسلم اختار مرافقة أهل السماء أم لو أخوان وعلى آله وصحبه الفقراء المهاجرين الأهل والأوطان نيرة أشياء بركة والذين تبوؤوا الدار والإيمان تفسير أسماء رضي الله تعالى عنه القرآن لغنا باردال أما دانا ñi wax firi waaye ne xam naa lu gën bare tawil daal ndaxte boo xamee ni benn baat bu nekk xëy naa ñu ci indi sax ñaar fukki maana boo waxoo di tawil la gaañe nekk daal danañu ci leen di seeni mbir xaddal seen yëf التفسير يعني لأنه التفسير هو الوقوف على أسباب النزول وشأنها وقضيتها ولا يجوز إلا بالسماع هو الوقوف على أسباب نزول الآية وشأنها وقضيتها ولا يجوز إلا بالسماع والتأويل ما يرجع في كشفه إلى معنى الكلمة والتلخيص ما يرجع في كشفه إلى معنى الكلمة والتلخيص وقيل التفسير ما يتعلق بالرواية والتأويل ما يتعلق بالدراية ويطلق علم التفسير على ما يعمهما يفعل وخنا التفسير تأويل بتدير وتهمني تبوؤوا الدار والإيمان أي نزلوا المدينة أنا تمكنوا فيها أو تبوؤوا دار الهجرة ودار الإيمان أو تبوؤوا الدار وأخذتوا الإيمان ما تصاجلت الأطيار على أغصان الأشجار الله أكبر الله أكبر الله أكبر تكبير من ليس له طمأنينة ولا قرار إلا بالذكر الملك الغفار قال جل من قائل كل ما سواه إليه عائل ألا بذكر الله تطمئن القلوب فهم ليس له طمأنينة ولا قرار إلا بالذكر الملك الغفار ألا بذكر الله تطمئن القلوب سبحانه وتعالى من قال بذكر الله تزداد الذنوب ولو لسنو يوانا نجام ذكر الله تزداد الذنوب وتنطمس البصائر والقلوب أنا غانيو نكتب وفيدك يناني بعض العارفين يناني ابن الفارضة ما كنا مخمنا سنو يوانا نكتب لأنه الذكر والذاكر والمذكور غير بغض ما ñàkk bokkaale te moom dafa nangul kenn ku ko bokkaale لأنه الذكر والذاكر والمذكور mazkur mi rek lañu soxla dana néew nag soo xam ne xëy na dana tudd yàlla te gisul boppam gisul tur wa itam te dañoo bëgg moom mi mazkur rek moom yàlla rek nga xam ne moom rek bañ caa boole leneen bañ caa boole sa bopp bañ caa boole tur wi waaw nga jeex tàkk daal foofu nag ruqu gaañu la daal yooyu bara na fa lool lakinahu qalilun min ibadihi shakur waaw ndax wa qalilun min ibadihi shakur الفرق بين الشاكر والشكور الشاكر مويكا الذي يشكر على الموجود فكما الشاكر والشكور
alladi yashkuru ala al-mafqud wute nañu martaba de ñaari nguru ak benn nguru waaw nag ndaa bi xasanaat al-abrar sayyi'aat al-muqarrabin ash-shakiru boo ñaanee yàlla may la nga sant ko lool boo ñaanee yàlla mayu la nga jàpp sa njaambur doo sant bi ash-shakur nag keroog bu ko yàlla gënee xañ keroog la gën a sant bu ñaanee yàlla may ko mu sant bu ko ñaanee may ko it mu sant rek waaw wala yashkuru al-mafqud ay shukru nag wala nañ mbir lool la na waaw maa ngi dafa xaw nag min ba'di xasanaat al-abrar sayyi'aat al-muqarrabin waaw foofu la martaba yu wuute min ba'di xasanaat al-abrar sayyi'aat al-muqarrabin gaa ñu doon wax ne mooy ñaari mburu ak benn mburu waaw lu tolloo yow moo xam ne da nga am ñaari mburu nga yëkkati benn mburu ma joxe tabarkalla def nga lu baax waaye la nga def it sayyi'atu la ci ka amul lu may benn mburu fab ko joxe wala martaba yu wute waaw kooku boo tëgloo mbër fi moom yàq na sa mbër ndaa bi xasanatul abrar sayyi'atul muqarrabin xasana la def waaye sayyi'atu la ci muqarrabin parce que nu sàmmul seen solo shukru sarful abdi jamia ma anama allahu alayhi ilayh leen moo do waxoon الشكر صرف العبد جميع ما أنعم الله عليه إليه أكجافه أكتوت أكجافه من أجدال الله أكبر الله أكبر الله أكبر الحمد لله كرة سبحانه بك تواصل جل وعلا ولمن جليلا نعم صبح الرعد بحمده والملائكة من خيفته يبكي على ذلك ودفرك آمين وما غشي العاتق وكفى عن التحرك العارفون قال خاني بنيت توقي سنم دوتوج كف عن التحرك العارفون عن التحرك مخرج الرك سين جرات ومنكه اللي كنت يلا رم كراي جكته نيل جنا رجال فوق لا رات يفيدا بيت إني بتشيني فوق لين جنا رجال تيجي كيانغي جفان رس جرات بدم الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر كبيرا والحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرة وأصيلا يسبحه من في السماوات والأرض تسبيحا جميلا سبحانه والله الواحد القهار رب السماوات والأرض وما بينهما العزيز الغفار سبحان من جل عن التشبيه والتمثيل كل ذي جلال عند جلاله دليل أحمده وهو أهل الحمد والكمال وأشكره شكر ذي تضرع واللغات وطهر بصفات الكمال والجنتهال وأوحده ذاتا وصفة وفعلا توحيد من لم ير له كفوا ولا مثلا جل عن وصف الواصفين وعن تذكر المتذكرين والصلاة والسلام على النبي الشفيق الذي اختار عند الموت على الرفيق وعلى آله وصحبه الفقراء المهاجرين الأهل والأوطان والذين تبوأوا الدار والإيمان ما تساجلت الأديار على أغصان الأشجار الله أكبر الله أكبر الله أكبر تكبير من ليس له طمأنينة ولا قرار إلا بذكر الملك الغفار قال جل من قائل كل ما سواه إليه عين ألا بذكر الله تطمئن القلوب سبحانه تصليه من قال بذكر الله تزداد الذنوب لأنه الذكر والذاكر والمذكور لكنه قليل من عباده الشكور الله أكبر الله أكبر الله أكبر كبيرا والحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرة وأصيلا
جل وعلا علوا جليلا ما صبر الله بحمده والملائكة من خيبته فما غشي العاتقون وانكف عن التحرك العارفون سبحان محترم وتقديس لسواه سبحان الجلال وتنزه عن سوائب النقص والحدود والزوال سبحانه لا معقب لحكمه ولا راد لحكمته سبحان من وضع الميزان ليتعامل الناس بالميزان الله أكبر الله أكبر الله أكبر ما خلق بأيام الآيات المؤيدون وما تجمل بجميل الثياب للقاء ربهم المسلمون سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.